motax yalla mo gën ci jabot ki alati waye dañ lexu le deug kon lolu lu jara baye xel la ah kon fop ibn ataila lim ñu bëgg wax moy fop ñuy wét di wax ak suñu bop wa suñu bop xol fiñu toll lolu farata la farata la il faut ñu déko def li ci gëna mëna dimbalé nit nak moy julli guti yow guti ndax yow guti mom boko défé bo nekul jangal ko rek sa xel lu ne lay gëm su ko défé nga orienté ko laaj sa bop fo toll ñew nga fi yag na fi at yi fi def lo fi defako at yi ngay jëm te xamulo ñaata la kagn la kagn la affaire bu ci arrêté wa bakkar yi nga def banex yi jeexna te bak bakkar yaangi fi moy yalla yi fi defewon yeb banex ba jeexna te bakkar baangi fi jaamu yalla yi fi don def yeb andak choono ba jeexna tak tiyaba jaangi fi legui li nga fi am ci tiyaba ak li nga fi am ci bakkar lu upp su dembu don tay noy def su dembu don tay noy def su dembu don tay noy def xam nga ko parce que boudé jaamu yalla day and ak choone tam choone ba jeex kon xam nga ne lo dugg dana jeex te tiyaba jaangi fi boudé moy yalla day and ak bax ba neex tam xam nga ne ba neex ba jeex ndax moy yalla lu mu neex dana jeex te bakkar ba fi bu dembu don tay noy def nga la question bi set ah comme yalla bax ne dessena touti katam ba legui suma nexe ne beureu djop ba legui suma toge xol sama yaram du beug yek dara lu metti te xam xeyna ma dundat fi fukki at xeyna ma dundat way te ma gorgolu ba lima dalon duma dalati lolou ku ne soxla nak ku nek ko soxla yalla ci yalla jappale ñep yalla ci yalla xir ñep bañu mëna fatlikou suñu bop mëna wajal xarma daan mana wajal suñu bop yalla buñu débét yalla buñu débét yalla yalla may ñu mëna wajal suñu bop baaxa baaxa ba yalla xir ñu ci jaamu yalla amin fankal ñu moy yalla amin luñu jaamu yalla yalla neeku yalla nangu yalla ñu yalla may déggal top amin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ça peut être sur le